home keur. home home wala keur. home house ba léegi kër la. house compound mooy kër bu yaatu. compound concession kër bu yaatu bari ay famille. compound wall mooy mur. roof mooy toiture li nekk ci kaw kër gi. roof mooy toiture kër gi. roof room mooy néeg bu ñuy fanaan. room néeg bu ñuy fanaan. door mooy buntu. gate mooy buntu bu mag mooy fi ngay jaar booy dugg ci kër gi. gate window mooy palanteer. bathroom salle de bain. bathroom mooy salle de bain. toilet douche wala toilette. hunger mooy baar. hunger household items names object of a house. donc ñu ñëw ci nataalu objet yi nga xamante ne ci biir kër gi lay nekk. ñu andi ci ay nataal ndax mu gën a leer. household items names or object of a house ay objet yoo xamante ne ci biir kër gi lañuy nekk. household items names object of a house bu ci njëkk mooy button mooy ay bouton yi nekk ci yére. button bucket mooy siwo. motor mooy dëbbukaay. broom mooy bale. key caabi. carpet wala rug mooy tapis. mooy tapis bu ñuy jullee wala bu ñuy lal. doormat mooy tapis yu ndaw yi nekk ci buntu kër néeg yi. table mooy table. iron mooy fer. mooy lu ñuy paase iron. candle mooy sondel. stool mooy banc. bu ñuy toog. tap mooy robinet. robinet. tap swing mooy fi ñuy yéeg pour jaayu. swing clock mooy montor bu mag. clock cap mooy kopp. stick mooy bant. lock mooy cadenas pour tëj. window mooy palanteer. chair mooy chaise bu ñuy toog. chair door mooy porte mooy buntu. umbrella mooy parapluie wala parasol. plant mooy garab. comb mooy pour peñew. comb brush mooy brosse bu ñuy peñew. air purifier mooy lii setal air bi. aluminium foil mooy zinc. aquarium mooy fu ñuy yaree jën yi. aquarium appliances mooy ñoom ventilo ñoom la machine à laver ak fi ngay denc say affaire yooyu yëpp mun nañ leen woowee appliances. apple peeler mooy lu ñuy xollee pomme. artwork fi nga xamante ne mun nañ fa dessiner atlas mooy carte adduna bi. atlas awards mooy trophée bi nga gagné mooy coupe bi. awning ashtray mooy doomu taal bi. abaya mooy air fryer mooy li nga gis noonu. axe mooy lu ñuy daggee.
axe axe anglais mooy li ñuy def ci baat pour naayisal. Antenna antenna mooy antenne. Antenna air conditioner mooy clim. Air conditioner. Armchair mooy fauteuil. Armchair. Antique furniture ba léegi fauteuil yu yàgg. Area rug ba léegi tapis. Area rug. Mirror mooy miroir seetu. Mirror. Television television mooy télé. Sofa sofa mooy fauteuil bu mag. Dining table table à manger. Dresser mooy fi ngay dencee sa yére ak yooyu. Dresser. Bookshelves bookshelf mooy bibliothèque fi ngay dencee say livre. Couch ba léegi fauteuil bu mag. Nightstand nightstand mooy commode. Wardrobe wardrobe mooy fi ngay dencee sa yére. Bed mooy lal. Bed mooy lal. Bed. Lal nag boo ko waxee di nga wax li ko composé. Headboard mooy bopp lal bi. Headboard. Top sheet sheet mooy drap. Blanket mooy mbàjj bi. Bedspread mooy ni ñu lalee drap bi. Bedding mooy booy lal. Headboard. Top sheet. Blanket. Bedspread. léegi donc ba léegi rek ci lal bi. Bed. Pillow pillow mooy njeganaay. Pillow. Blanket mooy mbàjju bi. Blanket. Bedside table mooy commode bi. Bedside table mooy commode bi. Lamp mooy veilleuse bi. Lamp mooy veilleuse bi. Lamp. nga am sa commode mooy dresser mooy bureau. ci kaw mu am alarm clock. Alarm clock mooy monteur bi. Alarm clock. Dresser mooy loolu ngay gis ak alarm clock. léegi ci biir néeg bi ba léegi am na picture mooy say photo. Photo. Vase mooy sa vase mooy fi ngay dugale say fleur. Shelf mooy fi ngay tegee say fleur say yooyu yëpp mooy étagère bi mu ngi koy tuddee shelf. Donc am nga picture vase shelf. léegi nga am living room mooy salle. Bathroom salle de bain. Bedroom mooy fi ngay fanaan. Chambre à coucher. Bathroom. Garage mooy sa garage. Garden mooy sa jardin. Kitchen mooy sa waañ. mooy waañ bi. Fan mooy ventilo bi. Blinds mooy li nekk ci biir salle bi mooy volet. Blinds. Picture wax nañ ko mooy photo. Curtains mooy say rideau. Curtains. Remote mooy télécommande. Floor lamp mooy lampe bu mag bi tege ci suuf. bi ci topp mooy grandfather clock mooy lampe yu mooy horloger yu yàgg yi. Grandfather clock. Hammock mooy fi ngay tëdd pour noppaliku. Hammock. Cradle mooy berceau bi. Cradle wala cot wala crib. Travel cot mooy gis noonu. léegi bu dee da ngay camper am nga sleeping bag mooy saak bi ngay wokku pour boo bëggee tëdd. Camp bed bu dee British. Cot mooy bu dee américain. Camp bed mooy booy camper sa lal bi ngay fanaan boo ko yóbboo mooy camp bed wala cot bu dee américain nga. Sleeping bag lépp la. Sofa bed mooy sa fauteuil bu mag boo xamante ne mun nga ci tëdd.
boobu mooy sofa bed. bunk beds mooy ñaari lal yu tegloo. bunk beds. bunk beds ñaari lal yu tegloo. bunk beds. bunk beds. léegi ñu ñëw ci matelas bi mooy mattress. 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 matelas bi dafa am ci suufam base lañu koy wax. bu dee British divan. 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 donc mattress mooy sa matelas ci suuf bi mooy base. bu dee British yi divan lañ koy wax. divan. mattress. base. divan. mattress mooy sa matelas. mattress sa matelas bi ñu koy woowee mattress. coffee table mooy sa fi ngay naane sa coffee table mooy table bi ngay naane sa café. coffee table. dustpan mooy sa pelle. dustpan pelle pour bi ngay bale. dustpan. dustpan bi mooy dustpan and broom mooy sa bale ak sa pelle bi ngay tibbee. dustpan and broom mooy fence. fence genre barrage la clôture. bath tube. bath tube mooy foo xamante ne genre baignoire la. dog house. dog house mooy xaj yi fu ñuy denc. desk mooy table mooy bureau. desk. desk colander. desk colander mooy sa genre calendrier. wardrobe mooy fi ngay dencee say yére. pillow. pillow mooy njaganaay. pillow. shampoo. shampoo mooy sa shampoing. shampoo. toothpaste. toothpaste mooy sa pat. toothbrush mooy sa brosse. toothbrush. towel. towel mooy serviette. towel. towel. serviette. towel mooy sa serviette. soap. soap mooy sa saabu. soap. saabu. liquid soap. liquid soap mooy saabu ndox comme ay Madar ak ñoom seen. donc mooy liquid soap. liquid soap. faucette. faucette mooy robinet bi nekk salle de bain bi. shower mooy fi ngay xëpp wala fi ngay sangoo. mooy chasse bi. shower sas mooy pour sangu ci toilette yi. clothes mooy yére. clothes yére. cleaning tools mooy say bagage yi ngay utiliser pour booy fóot wala booy raxas. shower stall mooy fi nga xamante ne danga fay sangu. toilet paper mooy papier toilette. toilet paper. wash basin mooy lavabo bi. wash basin. wash tube. wash tube mooy fi ngay raxasee. soap holder. soap holder mooy fi ngay teg sa saabu. toilet paper holder fi ngay tegee say papier de toilette. toilet paper holder fi ngay tegee say papier de toilette. broom mop mooy fobeerukaay. sac. sac. seek. sac. lid. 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 bench mooy banc. bench. banc. fan mooy ventilo. fan. ventilo. iron mooy fer. iron fer. iron. vacuum cleaner mooy ba léegi pour raxas pour booy raxas say tapis ak yooyu. vacuum cleaner. vacuum cleaner. vacuum cleaner. cabinet. cabinet mooy fi ngay dugg. cupboard mooy genre armoire. cupboard. wheelbarrow mooy brouette. wheelbarrow. watering can. watering can mooy arrosoir mooy bi ngay utiliser pour arroser sa jardin mooy watering can. watering can arrosoir. bank bed waxoon nañ ko mooy matelas yu tegloo yi. bank bed. coat rack. coat rack mooy fi ngay wekkee say costume. dish washer. dish washer fi ngay raxasee. dish washer. dish washer mooy fi ngay raxasee say bagage. dish washer. jewelry box mooy fi ngay dencee say takkaay. jewelry box. jewelry box. jewelry box say takkaay say chaîne ak yooyu fi nga koy dencee mooy sa jewelry box. bi ci topp mooy table cloth. table cloth bi mooy vanity table.
mooy coiffeuse, vanity table coiffeuse, vanity table. bi ci topp mooy counter top bi mooy shoe rack fi ngay ranger say dàll ak say saak. shoe rack fi ngay dencee say dàll ak say saak, foofu la ñuy wax shoe rack. Toaster bi mooy laundry hamper sa yére yi nga war a fóot koy denc. Plasmate bi mooy centerpiece bi mooy blanket mooy say baj. Blanket bi mooy nightstand bi mooy hearth mooy mooy cheminée. Jeum mooy fi ngay demee sa gym. Hook pour jàpp jën. Charger mooy sa chargeur. Charger makeup brush mooy sa fi ngay defee say toilette. Drill mooy fi ngay bënne. Hanger mooy fi ngay wekkee sa yére. Hanger. Raincoat mooy yére pour taw. Thermometer mooy thermomètre. Vase mooy vase. Yarn mooy bobine pour buum. Freezer fi ngay congelé. Bird house mooy fi ngay dencee say pigeon ak say yooyu. First aid kit mooy premier aide. Ash mooy doomu taal. Ash box mooy carton. Bulb mooy li nekk ci lampe bi. Bolt mooy écrou pour serrer. Écrou. waa lii lañ andiloon ci home wala kër. bul fàtte abonné partager liker boo amee ay question tam bul fàtte